nga ñew fi ak ndeysala di wax ni abdou aziz mbay yakar naani amna cant ak ngeureum bo xamni mi ngi joge ci joseph mbay sama jam bobule di nit ku yalla baxal and ak fatou ouf ko ouf njabotam ouf ay bokkam bëgg fatou mom la allah jabbes mbay di wax ni allah ji tiar ndjay sama mag mi ngi fi ak alhaji lamin gom sama rek ak momadou mbay karmi di ñaan yalla guddal seen fan assis ngi ñew di wax ni nak xam ngeen ni bay ndjay rakku alhaji abdou assis ndjay mi ñu denk mis ndjay sama dom ji mom momar ndjay ak adjer ndey khadi babu bay gi bay yeksina xamal na ni bo yeksé ma yekko yaakar na ni tay li nga xamni mom la fatou djewel djouf bëgga def ak yeen wa sorano bëggal leen ndax tay besu tiant la besu delo ndukal ndax da ngeen yak ak fatou ci ni ta xam ngeen ni mu ngi jall en direct ci television bi nga xamni moy tiatu tele yi koku moy sen tv di wax ni mama diallo rakki ndey mari diallo yonne na fi ay teranga mi ñu denk alhaji job si di ko ñaanal yalla guddal fanam te may ko wer adja jor ñaan mom adjeetu awfal musa ndoy mi ci castor borom andiri indil na fatou gewel djouf teranga kon jor ñu koy ñaanal yalla guddal fanam allah ja bless mbay waw ciar ayertu ciane jagne sourci yonena ay teranga ak delegation bu am solo ak aïssa mendi talou baye cheikhoul islam abdou aziz nun ñepp nak sam lañu mew lañu saña maye waye japp ci nañu maye mom borom nañu do nga ko sañ te yow ya and ak borom nay lu la borom nay wax abdou aziz mbokki sorano ma ngi len di nuyu wax bu gatt rek di indi ben yobante bu nga xamni mi ngi joge ci borom keuru fatou gewel témoignage bi may def nak dama koy def ci kanamu khadim ak sama mbokk yi ndax man ma demone ñaani fatou gewel jikko bu rafet bi mu am ci askan wi ak yar bi mu am motax binne ma yow yaay dem ñaané ko dama ci sawar ndax ma ng mom ñoo bokku milieu bi te musuma ko gis dara wala ma fekk fenn ci lo xamni man nan ko dut baram muy xalé bu yaru bu bax jeukeram di joseph di sama rak di sama goro ndax ma ngi may seek rakam aji kanku waye li am solo deug deug moy fatou gewel ni mu def aji so da ngay fallu bi nga xamni joseph mom lay noyé waye ni mu fonké jeukeram ak nim ko jappalé jappalé bi nak firné bi feñna légui moy joseph dafa and ak awom lu mat ñaar fukki at ak juroom ken musulé na dégg ngoné di xalé bu bax bu yaru mu ñël jeukeram fatou ñew jël ngoné momu top ci ginaawam diko wo sa su nek legui ni la ko way fi ni rek lol moy firndel mbaxu fatou gewel kon bu fekke ni man ma demone fekke ji lolou ndax ma fekke jo gis bakkan lay laaj ma beugona def bobu cede djuf ma beugona def bobu cede ci fatou ci jikko bu rafet bi mu am mais ci aussi ni mu fonke nawale mi tok ndax ñi fi tok ñep ay xalé gewel lañu yu bax té fatou gew rek mo tax ñu ñew ci bis bi ni nga andek ngone yalla bu ci seytane am yoon sa jëkkeur am na ci mbekté sey ñëkke am nañ ci mbekté li nga def légui woné nga yoon ci adina ni ko bokal jëkkeur yeena bokku wërseul li nga wo sa wuju légui way ko fi mu fecc ak yow nga jël xaliss maye mbokk yi comme gudina té woyénu fi indi loolu la bëggenu jox ngeen bal ma xaw salam merci beaucoup jërëjëf abdou aziz mbay alhaji lamine ngom yaakar na ni besu fatou gewel djouf boko fekke lum new new nga sanni ci kaddu ngom president khadim besu fatou gewel dako wax ci radio bek tele bi wax ko senegal dat ne marane bi adja awoge kebe mokam beri mbaccok nu man birandu man ak jangilen biramaram fal mali soxna ma djob dama ba ngeen tatchul ma koku
ndax man moy sama ministre Sisk la mor bira maram fal mali soxna ma job banda ak banda bu fuma tayé baye banda yi ci ngeen ya yalen xajalé banama pende gay mi ci dakari mala mu cham banda yasin doy mi ci khubrat bi ci dun baba je koko ma bëgg moma safo moma faalé mbokum ndeyum kumbangay kumbanguy cham daw may sagay ndialu gay xagan bi ci mexé bi soori cham mi ci ma ak mari mar len bi ci kaddu ci ceddem kumbanguy cham ma ngi lay gëreum sama mag joju sama xarit bobu bëgg ma xam may kan balancé ma ci awagay kébé Aladji gay la Aladji cham la sa baye tuddu Fatou Mbow yaayam Fatou Mbow demba jigen Aram Mbow demba jigen ma tuti penda fal ma jigen ay sa jagn saburi kumba jariñ may sa mbaxé kod kuñu may yamba lek lem jeñ yamba ma wa gamba gelba yow bu may genté mous sax buma né kumba nguy dina dik and ci ak man daw may sa gay ndialu gay xagan bi ci mexé kumba ngay ngay mañu kiam daw may sa gay beutor tiam daw may sa gay binte jien tiam daw may sa gay ndialu gay xagan bi ci metti bi sori tiam mi ci mbaw yalna sa taranga sax dama ne fatou geewal kuma nguy tiam momu nga wax tem blanc ci awage kebe beri matiok nu man biran nu man ak jangelen awage kebe delegation mu yonni ñu ci salle bi mais fatou geewal yow mi ya bax ya bëgg awage kebe ya ko japp yay and ak mom te fi nga tollu ci rew mi kat ku ne bëgg na and ak yow waye dama na yow ya ne awage kebe jusqu'à la mort dama rek ko fatou geewal yow la ken gënul awage kebe nak neena yow di yay xaritam yay genn walam yay doomu ndayam yay leppam waye envelope bi ma yor ani maram diop ñom maram diop nga ci biir ak ñimu andal waye fatou geewal envelope bi ma yor Fatou Guewal Diouf envelope bi ma yor dafa am domi ngone Diouf ju lako jox mu bax mi dama ne ku beug lu bax da nga dem lay mami miya fa mu ne moy beugal ni sagal nit ñi envelope bi ma yor nak boko teppe di nga xam li ci biir day sama jabar jëkërëm ni sama guer di mokum awage kebe brandu man ak jangaleen matam sam ndey war noy sap sam goñat janet bi sangé sam mak sangé ndey biram gey sangé ndey war noy ñimbu yaay cianar wasur bayb dewur ñar ka ma sam bak bindu gi noy mi de geej ba yebal bay biram ma tire bay biram ma ñaaw bay biram bay bi du ngol di ben do di ben malik dama ne awagi bi yaak mum jusqu'à la mort ki nak boko tepe di nga xam ki la ko jox sama jabaru geer sama xarit sama genn wal mudu may garmi a toi bonne nuit ah Aladji Lamine Ngom Fatou Guewal da nga def legui lu for ministre de la culture yone ndax mi ngi la setan direct li nga def fi yak mbey gey fay dama ne touti nawle amul da nga yag antie ak mom yag beug lolu yu sundur lu mu nek nga nek ci ak mom te nak deug deug dama ne gaay mayetun image de li nuy wax c'est pas gratuit da nga nek nit ku yalla baxal dama ni tax tubarka la ñu tok fi beur bi te xol ñu suñu montor yow mi yaan ko jaram Fatou Guewal ya fonk sa nawle Fatou Guewal ya am ngor Fatou Guewal ya am fayda Fatou Guewal ya xam na la ñu andi ak nit dama ne tubarka la amul benn nawle bu amal bor sama nawle yaangi ni sama ginaaw kenn nga wul bouser dama ne bobu cer nak yow ya ko doxal ak nun dama ne tubarkal bo xewle guddu gi ak lu muy reey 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 ben nawla do la top ah Fatou Guewal kon deug deug ma nga lay wax ne ci sama batu nawle yi ma andal ah fonku nañ la de ndax cieur bobu yow ya len ko may president kharim nak ñi ngi lay nuyu adja ndey soxna abdou kuma mi ci fouta gagne serbu mi ci gambe al demba nday mi ci ñoro ndey ju bax nga de ndey ju yu nga de ma nga wax ni Fatou Guewal Diouf yu sundur dal contane na Youssou Ndour contane mise de la cour éditrice nous contane adjarou Fatou Guewal Diouf moy sama mak barki demb la fa joge mu bolé ma ak mara mu téral ma ba ma tedd assalamu alaykum bolo mi dama contane ci Fatou Guewal ndax bako yalla denké sama chamign sama ndjay muy Joseph yalla def
ma wax lu bax ci mom ndax ngone mi sama genn wala sama nawale lay sama xarita ma wax ci bu jëmi lu bax niko amul ben problème yow Fatou Gueye rek lama xon ci Fatou Gueye ba mo la waye dama contane il faut ma jog wax ci lu bax ndax dama ko cédé Fatou def ko ma gis adina gis ko te ki ni rek la mel nit ku bax la tayon xale bu yaru nga xale bu bax nga yow dama am yow ñaari mbokk mu doyuma ci sax cédé waye nak dina ko cédé ndax li nga def dafa yalla nane yalla dakk seytan contane nga jere jef eh way wi nak dama koy way fama job ko koy buru ciil ma xam ba gol bi fama lay rewul param jam ñango jam waan jam buntu keur jam buntu neex Thank you.
gën fuuf
dom sa xarit fatou gewel djouf fofu la jaar ak ñi nga xamni ñu ngi satou ci biram jeme kumba mi nga xamni bimu doone pour ba jollof ci la dem geeneen ci liguel buri jene ndaw am ci lat samba ak tassi ak gireen xajatu gine tion waaw fatou gewel ni sant yalla julli ci mohammed sallallahu alaihi wasallam sant serigne bamba suñu yaakar ak suñu ñaari waju di ñaan li ñukoy def fuñu toll way nak day am daanel way wi daanuna samba bi ndo mam jey jom ma ca gannaay tuba bi dañ ko kaaye geet mu dem terrasse ray andi nar ñu delu ko ayé ko geet mu dem terrasse andi nar ma jojé mbende ci lor jaalo mbañ ko way nga jambaru jigen way nga ku am jom way nga ku am ngor way nga ku bewul way nga ku rewul way nga ku yegul bopam way nga ku beggi mbokam way nga ku am teranga te am kilifa way nga nan ku manitam ki nga way param tiabi appartement ca paris ak man ki nga way